yi di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie. asalaamaaleykum waa ASM Info International nuyu naa leen baax di leen ziar di jox seen wàccuwaay baax a baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen di ñaanal ñëpp jàmm. su ñu commencé information rek mooy que ni Corée du Nord ku ne xam na ne actuellement nii dafa nekk si jafe-jafe ak Corée du Sud ba tax na actuellement nii woo nañu jeunes yi pour ku bëgg intégré wu si armée bi rek. si la ñu bëre ñëw en masse pour signer dugg si biir armée bi moom ngeen di gis noonu si photo yi boo xoolee Kim Jong bi muy ñëw sax foule bi nin ko dare ndax cofeel gi na am si moom daal ñoom nag ñoo ngi li ñuy préparé mooy que ni au cas où bu escalade amee seen diggante ak Corée du Sud. ba tey bokk na si information yi journal bi dafa ñëw nii États-Unis dañu muur seen bët si présence militaire bi nga xamante ne nii Corée du Nord def na ko si côté Russie. nee na ministère bi yor wàllu défense bu États-Unis bi ñu ko si laajee nanguwul tontu si lu mel noonu. aussi tamit njiitu OTAN bi ko journaliste yi laajee question boobu moom dafa ni actuellement ni amul benn preuve boo xamante ni que ni daal soldaaru Corée du Nord ñoo ngi teew si guerre entre Russie ak Ukraine te bu ngeen tey rek gis nañ ay photo yu leer yoo xamante ni kiiwu Corée du Nord bi ñuy ñëw ak formation yi leen di waa Russie di defal yëpp mais daal ñoom nanguwuñ si wax États-Unis nanguwuñ si wax aussi tamit njiitu OTAN nee na moom loolu am si preuve te lu ma amul preuve du si wax. ba tey bokk na si information yi am na benn presse boo xamante ne biir Iran la nekk ne dañu jot benn source bu leen wax ni Iran ñoom am nañu mën-mënu sànnindoo plus de 700,000 missiles quotidiennement maanaam am nañu capacité boobu ñoom waa Iran te aussi tamit ñoom Iran nee na am nañ benn arme boo xamante ni moo gën a fort nucléaire arme boobu arme secret la boo xamante ni arme boobu moo gën a sax yéeme nucléaire. ba tey bokk na si information nee na armée russe yi ñoom frappé nañu point déploiement maanaam frappé nañu côté bi nga xamante ni fa la mercenaires yi di jógee pour dem si troupe bi nee na côté yooyu tey frappé nañ ko aussi tamit nee na ak production lancement drone yi fi nga xamante ni fa la ñuy lancé drone yi aussi tamit bombardé nañ ko ñoom waa Russie si région bu Soumy ak Kharkov aussi nee nañu 24 heures yi perte quotidiennement troupes yu ukrainiens yi chiffres yi toll na si 1805 personnes si 24 heures yi weesu. rapport bi nag ministre de la défense bu Russie moom moo ko wax ba tey moom ministre de la défense bu Russie nee na wàccee nañu 5 roquettes ak ay Mars fabrication américain ak 142 drones si 24 heures yi nee na wàccee nañu yooyu aussi nee na regroupement yi ñooy gën a avancé profondeur de défense ennemi nee na équipement ouest bi tamit ñoo ngi koy yokk seen position tactique. ba tey bokk na si information mooy li ma doon wax léegi rek neenu Iran dafa posé benn arme secret boo xamante ni moo gën a puissance bombe nucléaire ki wax loolu nag mooy ancien général brigade ñu naan ko Ibrahima Rostami ancien secrétaire de la commission développement équipement
corps gardien de la révolution islamique moom moo wax loolu kooku si maanaam si ñi daan defar armée ak yooyu si la bokk ay équipement ak yooyu si la bokk ba tax na neenu moom mi ngi ko xamle mardi bi weesu benn interview boo xamante mi ngi ko doon def benn site information bu d'idée bu Iran Wat nee na aussi tamit waaw ni actuellement nii am nañu équipement boo xamante ni moo gën a supérieur armée nucléaire neenu information boobu maanaam moom leeral na lu mel noonu aussi ti moom général bi wax na ni ñoom actuellement nii ñoom Iran am nañu benn doctrine militaire boo xamante ni saa yu nu amee conflit ak benn réew maanaam am nañu doctrine militaire boobu mais pas nucléaire nee nucléaire bokku si li nga xamante ni maanaam seen doctrine militaire la ñu am mais amuñu doctrine nucléaire moom la général bi wax Ibrahim Rostomi. ba tey bokk na si information si SM Info International mooy que ni waa G7 ministère de la défense yu G7 yi G7 nag bi nga ko déggee mooy que ni mooy juróom-ñaari réew yi ëpp doole si adduna bi ñoom nag dañu doon def benn daje état yi si Naples ñu waa G7 yooyu si lañ laajwaat question boobu Louis Aston ni ko laaj ko si affaire Corée du Nord présence militaire bi am biir Corée du Nord ak yooyu mais moom li mu waxaat mooy que ni moom gis na publication yooyu si médias yi mais pour l'instant moom mënul confirmer loolu maanaam mënul dëggal loolu moom la déclaré si conférence de presse boo xamante ni dañ ko organiser woon si première réunion ministre de la défense yu G7 si Naples moom Louis Aston waaw aussi tamit nee na loolu ñoom États-Unis ñoo ngi continuer di étudier loolu ba maanaam ba gën si mën a am lu leen leer daal ba tey bokk na si information yi neenu Russie moom ba léegi mi ngi humilier waa OTAN ndaxte Russie actuellement nii mi ngi poser yeneen matériel militaire yoo xamante ne OTAN ñoo ko moom ay ak neen actuellement ni mi ngi ko exposé si partout si Russie ay matériel yoo xamante ne nii matériel yu bees la mais nekkul comme matériel yu jëkk yi nu njëkkoon nangu exposé ga nee na yii yeneen matériel yu OTAN la ndaxte di ngay gis ni oto yoo xamante ni drapeau France moo si nekk ak ay saar yoo xamante ni drapeau américain moo si nekk ak saar yoo xamante ni yeneen drapeau daal ñoo si nekk saar yu bëre neen daal loolu li Russie lim si jublu mooy humilier OTAN xëy na nag ñoom dañuy soog a nangu que ni wax que ni OTAN la ñuy jàkkaarloo ak yooyu mais ñoom yàgg nañ ko xam mais nag guerre moo demee noonu guerre tactique la. ba tey bokk na si information yi neenu buuru Émirats arabes unis war na dem Russie am na benn réunion boo xamante ni moom Poutine war nañ ko def aussi le 21 octobre moom Mohammed Ben Zayed Al Nahyan moom neenu dina dajeeg Poutine waxtaan ak moom aussi tamit moom dina teew si sommet Bruxelles bi moom kilifa émirat boobu. ba tey bokk na si information moom président bu Chinois Xi Jinping moom dafa demoon si brigade force maanaam dafa demoon si brigade bi nga militaire yi nga xamante ni ñoo yor wàllu missile yu armée bu Chinois moom Xi Jinping moom nag nee na dem na fa ba particulièrement dem na fa moom Xi Jinping pour visiter Safonteeg brigade boobu nga xamante ni ñoo yore wàllu missile yi si ñëw boo xamante ni ñëw bi historique la nee nag actuellement nii moom Xi Jinping dafa nekk si préparation boo xamante ni daal pour
pour daal lijjanti problème mu Taïwan actuellement nii moom Xi Jinping si loolu la nekk te xam naa ni moom yàggatul dara boobu ba léegi nag ñoom ñoo ngi togg li nu war a def ñoo ngi koy togg ñoom Chinois yi lu ma leer ba leer mooy que ni moom bu fekkee ni Joe Biden wàcc na moom xam nga bu fekkee Kamala Harris gañewul waa Taïwan yi ñoom am nañ problème ndax Donald Trump moom li mu leen wax leer nee na bu fekkee ni Taïwan dafa bëgg ñu aar ko xaw mu fay ñu loolu nag moom kenn xamul lu mu niroon ba tey bokk na si information yi ñoom neen actuellement ni benn analyse ka dafa ni Ukraine mi ngi si problème sérieux actuellement ni ndaxte li ko waral mooy participation wu soldat wu Corée du Nord yi neenu renseignement sud coréen yi ñoom dañu def benn rapport de détails si transfert troupes nord coréen yooyu vers Russie nee nañu données yëpp joxe nañ ko ñoom ay moo xam ay photo la wala ak li ñu njëkk joxe toll si 1500 soldats déjà nañu commencé nañ participer ne renseignement sud-coréen bi aussi tamit ñoom neenoon Corée du Nord ginnaaw bi mu joxe 1500 soldats joxe waat na plus de 13000 conteneurs armes différentes yoo xamante ni yóbbu na ko biir Russie ay obus nee na bokk na si yooyu munitions yi ay obus ak ay missiles balistiques ak missiles anti-char nee na actuellement nii munitions yi ak troupes yooyu yëpp actuellement nii yóbbu nañ leen Russie actuellement nii nee na fi nu basé woo nag ay toll na si ñeenti dëkk Vladivostok ak Oriysk ak Khabarovsk ak Bolov Blagovesik nee na ñeenti dëkk yooyu daal falan tasaare armée nord-coréen bi actuellement nii ñuy préparé wu. ba tey bokk na si information yi Alexandre Vučić moom président bu Serbie ku nekk xam ne doon nañ feete indépendance am si fête boobu nga xamante doon na ko feete ñoom waa Serbie président bu Serbie bi nee na moom mi ngi jaar na fa daal fii di remercier président Poutine ak féliciter maanaam comme li ñu jàppale Serbie ba mu am liberté gratuite maanaam daal li ñu jàppale woon Serbie si gratuite ba nu am seen indépendance waaw nee na daal actuellement nii daal ñoom ñoo ngi gërëm seen armée unité rouge bi ak Union soviétique ndaxte ginnaaw yàlla ñoom ñoo xeex ba Serbie actuellement nii mu am indépendance moo tax actuellement nii Serbie moom ne bokk na si ñi nga xamante ni invité maanaam war nañu teew si sommet bi Russie bi war a am biir Russie moom président bu Serbie bi déclaré woon na ba tey bokk na si information yi moom ambassadeur Russie bi nekk Londres moom André Klim moom dafa déclaré ni chef de service contre espionnage britannique ñu naan ko mégalom moom nee na dafa tuuma Russie ni Russie dafa am benn intention maanaam dafa am loo xamante ni moom la bëgg moom lay waajal Royaume-Uni ak Europe waaw moom nee na chef bu renseignement bu Londres moom moo tuuma loolu Russie ambassadeur bi nekk biir Londres nag moo xamle loolu nee na loolu yëpp li ko waral mooy que ne xam na ni Ukraine actuellement nii mi ngi jëm si perte aussi tamit gouvernement
gouvernement britannique bi aussi tamit ñoom ñoo ngi jëm si perte moom loolu la wax ndaxte nee na maanaam c'est-à-dire que Ukraine bu perte rek ñi koy doon jàppale ñoom ñëpp dañu si perte la maanaam ñoom tamit dañu perte quoi ndaxte malgré que nee na Londres lim si dépassé yëpp actuellement nii loolu moom looloo tax mu bëgg a def loo xamante ni maanaam loo xamante ni maanaam di tuumaal Russie loo xamante ni population Royaume-Uni dinañ ko jégal li nga xamante ni def na ko si guerre bi yëpp malgré que mu am si défaite looloo tax muy tuumaal waa Russie ni waa Russie dafa am lu ñuy waajal biir Royaume-Uni ak Europe. ba tey bokk na si information yi moom Elon Musk dafa wax ni États-Unis bu fekkee ne Kamala Harris gagné na ñoom États-Unis dinañ sol daal yu xat ndaxte ku nekk xam ne ku sol daal yu xat doo mën a nekk à 100% maanaam daal si doo mën a nekk daal loolu la bëgg wax moo tax mu ni actuellement nii États-Unis bu fekkee ni Kamala Harris gagné na ñoom maanaam daal dinañ dund ay jafe-jafe ñoom waa États-Unis ndaxte ba si Donald Trump sax daf koy wax ni Kamala Harris maanaam waa États-Unis bu fekkee bëgg nañu 3e guerre mondiale rek nañu voteel Kamala Harris que ni Kamala Harris bu fekkee ne gagné na si 3e guerre mondiale la ñu jëm mais bu fekkee gagnéwul nag 3e guerre mondiale du am moom la Trump déclaré woon moo tax moom Elon Musk homme d'affaires ku nekk yaakaar naa kenn du ko présenté kenn ndaxte ñi Elon Musk xam nañ ko si domaine yu bëri moom nag dafa jël engagement am di jàppale Donald Trump. ba tey bokk na si information yi moom Donald Trump dafa xamle ni beneen yoon maanaam dafa waxaat ni actuellement ni maanaam Israël la lay xaar pour frapper centrale nucléaire yu Iran yi. neen actuellement nii priorité bi du dara lu dul Israël mu frappé site nucléaire yu Iran yi waaw Donald Trump daal ne moom surtout nucléaire yu Iran yi moom la considéré comme priorité. ba tey bokk na si information yi nee na tentative assassinat Benjamin Netanyahu bi nga xamante ni doon nañ ko def démb neen loolu défaite bu mag la si waa Israël ba tax na aussi tamit neen actuellement ni Israël mi ngi préparé pour wàccee régime Iran bi ndaxte neenu actuellement Israël li mu bëgg mooy que ni bépp résidence boo xamante ni gouvernement bu Iran ba ma nga fa rek ak site militaire yi ñaar yooyu la Israël bëgg frappé frappe yu am doole te metti maanaam daal pour effacer gouvernement wu iranien bi complètement nenu Israël loolu moo nekk mébétam pour le moment nii. ba tey bokk na si information yi lii moom xaw ma ñaawal la xaw ma lu mu doon waaye daal journaliste britannique bi ñu naan ko Douglas Murray moom dafa ànd ak troupe yu israélien yi si lieu bi nga xamante ni fa la Yahya Sinwar nekkoon fa lañ ko raye surtout si siège bi mu toogoon noonu moom journaliste bi fa la toog nii ñu foto ko moom journaliste britannique bi ñu naan ko Douglas Murray. ba tey bokk na si information yi neenu dànkaafu bu mujj bi nga xamante ni Israël xama Iran def na ko si Israël muy que ni bu fekkee ni Israël laal na centrale nucléaire am moom réponse am mooy que ni mën na dem ba utiliser nucléaire moom tamit dóor ko Israël ndaxte ku nekk xam ne centrale nucléaire fu ñu ko laalee rek comme si que dañ fa dóor bombe nucléaire de loolu dafay nekk loo xamante ni lu dangereux ci population ba fa nekk. ba tey bokk na ci information yi neenu président bu Iran bi ak seen ambassade bi nekk biir Russie ñu naan ko Kazem Jalili moom àndoon na ak président bi ci
ànd ak naa président bi gisanteeg président Poutine ba déjà signé nañu partenaire accord partenarial stratégie global entre Russie ak Iran ne nag signé nañu aussi tamit accord militaire stratégie majeure nee nu accord yooyu tamit signé nañ ko ñoom waa Iran ak waa Russie. ba lay bokk na si information yi moom ministère israélien bi yor wàllu énergie ñu naan que Eli Cohen moom dafa annoncé ni ñu fa Israël frappé centrale nucléaire yu iranien yi loolu lu mën a nekk la moom ministre bu énergie bu Israël moo wax lu mel noonu neen loolu mën a nekk na lu mën a nekk la aussi tamit neen waa Hezbollah ñoom te attaqué nañu bataillon yu israélien ba tax na bare na ñun si rey ak ay blessures aussi tamit neen tentative assassinat premier ministre israélien neenu système de anti aérien yu état bu Hébreu bi ñoom maanaam amuñu capacité intercepter drone boobu nga xamante ni dem na ba biir kër Netanyahu aussi tamit ci information yi neenu système défense américain bu Tchad bi deuxième bi neen deuxième bi tey jii war na agsi Israël moom système défense bu États-Unis boobu ñuy gars yi nag tàgg nañ ko ndax neen efficace na trop ba tax na mbokk yi xam naa waa SM Info maa ngi leen di nuyu mbokk yëpp ñi ma fekkoon di nuyu aussi gars yi apprécié ñëpp ñoom Jabel sëñ Daouda ak Cheikh Ndiaye di nuyu ñëpp daal ñëpp ñaa xamante ñoo ngi apprécié ñoo ngi ñuy topp si SM Info International aussi tamit di nuyu waa Sénégal Info xam naa di leen wax ni jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm incha allah.